So la fekka tale minna ba bu ñu dañami 2026 la fa daal wala ka ta ka do leen ko mo ko ma fu ko mo so ñaaro mi ka 2021 to le be nga lon comme ka fa ñami waati o waati mo le ma rapita ni be sirin no c'est nous la office auto 2026 on est fort of this for quartier Fayluma be sirin je bring ke so passer à conti dolle ka gagneru dolle be nyaatu andu be dan kan dum barke barke waati ki len rom ya fontu nyaawru fe ka ko jija abe nun jeew waati ti kontu dum tan tan ma fa na do ye kool be kundu bi ka fem moy kote ke bi ko fusu do kote ke na lon ko suñaro be te kan dum ti nyaaro ke taw ko noole so dolle nga lon ku nyaaro ke ta nyaame na ta buru kontu ke ta ta ban ko tama katlaali juube kan na mooli jinin ka ko kool ke ngaalo yaro ka nyaami ndum ko wolte ke la kote ke wala na wolte ngal na software da mi yaro kon si na de sol sol sota nyaama waato wala nyaa fek la kote ke na wala kuma si bere chairman ship election olu council election olu parliamentary election olu de wolte tan la 2026 na diya ta ale ni ma fa ana koma ay bir si ma ni jada kande ya 2026 min ka 2021 o de ke la kote ke ando dewo manke paro si poi pa na ba kopi ando burga oke be sujila al folle la constituents regional constituents il ward do la ni sa teolu be sujila tolle la ade poli ke jen betol tombonni na le poli ke jen betol tombonni ni e ke data bis kon ni train be ni software ba software wala nga nga fenne da mi ya lon ko na di social ne la ta ba mu tala wol wolé ko ci lo kelañ ni ngi ko sum bala e quartier fay ban jul di quartier fay police station carré ni carré ni a fonti da min drone ya be sign ko mo be ta mo be jara mo be sign ya kinya na ko ga jul na system o ko na jul na system ci ko lo directly tanen ta ti je ya ni sum je bu to ko de to abé na system o ko na so ben na social face to la a jume senegal la ñi election tabi la salam ko lont ko ta mobile result la mo bi lañu bari gagner nga menke senegal yow rek do la ngay sabanje so ñu fa la ngeen taka ñaar salam sey police station so la wor salam sey ak lu ngi result lo o ay so ay isi ko jaro ko lo ko tek so mbo kala ñaami wala neelo police jeen petrol tom bonñe ni train ni ye do ko ke janin 2026 la takay train si nyaar tank ko ki le wadon ne par stay in council ko le fam wala non kondi be train la si nyaar fuca den 2020 sa wo sang be train la janin 2020 be train la si nyaar tank ko mo be ya non kondi sa janin no ka teo fay ni ya fonti dame to ba so tan direct ni nyaar ke la ni ko teke ay si de ko ke lo je ko teke mo be si le control ko sa ti lo Paris bari burka ke nak fo na som tawo bolle makoy e poli ke jen tola ngem makoy wolato atol 2021 en poli ke jen dole bije wolu borta dole bije namere yawu sand so man la fi wolé ke côté andu ngalon ko ni nga tole bol tombon ya tole der bolom atol ni be si atol be do ko wol na li wol tombon ni na wol train ko su ñaro ke no la côté ke ñaro te kerje banko ko ko teke na source su ñala ko teke 2026 bi ta state house de neku senu dabo kata sindije ñu mara de woy ba ñu bako ay mbaw so puta ñu te jam fa nak ba fu ñu ful bi mo mo ak lu bu len damina tro wala ni ko ko li jël son suto ka te fay lu ko ta ngey be train
kerja fay lugo jiftere kerja fay sasangolo momo be silale inki sol nata ya konti ki sejellem e koy mo bem momo esi kerja fay fay e bangi ñana ngate bo sol de ju bo sengol dem ya konti damin ya sign ya sign to bo mo telefono bas be tenne keleje ya konti damin to ci banna talla le wonde yi fuma ya fay bi jakki ta presse o to rone Kariyaka yake da bin dotu ba so lo tal so to benar so to beso dalale yale ga sile fo so mo fo sirina ga ne beso to fo sain talan sei su to na so to lo dalale yalo ñu male gagne so to de préparer ben trip ben pare ka o tamale so ko kilin do ba ko pala min na wala ni ngo be keta no sule fa min na do mo mo dikana mo kana taji mo kana discourage mo boye carte o fay nimbe carte o fay de gagnela ni moy makajita donc ah ma jeri ba sunan barki de gagnela mo be ta fay ando be nga jeko lun tangol fana o ta fay la jam par be fana pite akandi nil ba kela e sunyaro do kel biri sai ila ni registration wato ani la ni pas certificate wato e pouje mal taba dije ari to fana be fana kela la be o kela la le kartu tilimal be lolo ni banko kan yalo ka foko non mo rebe lolo manke rebel ka sul na banko lu wa ko le ko gambia di wol ton nyanta ka fi o fere nyum banko ka nim to le ko kele ko mota fe le manke gambia di woti dulle ka lu wa tamal dulle ka lu wa palul dulle ka lu wa respect min ko bina to sama ne nak ni tan da ko nyato ko to mbonye wolle mu rebelon wolle ka lu wa tinya andur to man ta lu wa tinya do de lu wa le fasa la and lu wa fasa ko le ka je ko gambia di wol tamal ka fi o fere gambia je so kana jakali woto fi pare do mo le boto skarta kete fay lugo mo be na fay ade to ton ton buri inshallah facilite na la timo be jim ko kele la ba kala ni tagal ni mayke ata bi state house 2026 ala baraka ba ayi ma pe mo be ayo na e mo ko di mo baraka ba Senegalia bintia de Amari, wala ni be da hamanda ha,
Jali safari. Jali apparaka. Jali safari.
la may solo arjana firdaus wona ila bon ko no ala kana ke nyetalati ala ma itata damen ni nyoje no ala ni beso arjana firdaus wona a UDP mina me kumanila wala mun na regional chairman ti asina e dadi a utol fondi kedi bayri bonni fol ko fondi kedi lo ka tar kandere ne fondi ke alfantao ma sibolo UDP fondi kedi muna na donya da alfa na alfa lu kunu yemeke ndeta fo nola ma kalafa itolle kunu je ye bije dinne woni la be sa mo soto e be la moy la alfa le mi je kunu ya fo e se la sa mo sa fano o to nyim patta ba ma ke raliti nyim politique ka chalati mbe ka chal min na min be diam ta horrebul sedi ba diamu ta horrebul laben mane diamu ta ning iya ko ko wal mi fo nim pareta mo ko ni nin ka so pour ka jundu ni nin ka mbe ta personne nan ansare nan foto say mbe na horrebul chairman borom ñet morso borom suwa kajo abena tamanya kabo jan kana ja sa tamanya wuru wulake ala sim fafu lokon sa ko bi ni nga tara bi ta sulu abu so ya tafu ba he da do bi ni la ha rum ba ma wule ke tamanya ji be fa ta takila ala ji we a ji ta karki do wona amurota ala ji we esa ba la ka ta wone أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين فلو جاني بفاتنا لا أدور ديولا كدي أبو تنسي ديولا كافا طالا كمو فتنسي فاكسو ناموسو لكمو لينكالي عالم so bala constituency modo bala control da bala central bala jay ma bala le ali bara ali ni kene do min den bare ni keno ade amo anyan ka jam fala le bare bim ba so ti ade la le musi da to la bam kala do min ti je ka so bi ade 1994 yaya jamena la sojaro lu jani e koy fune tale iko e fune tale ye kido lu na ntongolcho e koy kansilanjine wotu may be fere lal ya rafan ay foku ma folo mi foko di to lu sisa bun ko na le note kita o fita sanji fule be dan na wol woku moye la mata ku moye la mata longu minna woketa Independent Stadium Oledo. Ndabi kadi amani ye Boston ani lulo jintella ikonga jaja di West Coast kono kamoru kapunyola kata kata wobe kidimani. Ndana wobe mo kidimani. Wobe kidimani dula ibe la silo tangela ikosi na itolbe sila la fosa jinani. Nganyotu jele. Bewa manjanjan mbe nyala. Ndabi ye motoki mole kate kamba nan kane fe. Ha? Ba o jote ni kema. Nte mota je le tese. Kadu wote kumoti. Nte ni ye vifu. Adu. Ni tole mate kama kandala tebe nkama kandala. Ba o te mo banko chosa ambi ole di. Adu. Nte mamolu ni mumolu. Wole mu elfale di ni banko kam. Wole ni tole mumolu ni mamolu manke elfale di. Nyate minu na kumaka onokan. Nke te tola kuma ka onoka. Nke yo koste kwa nante se. Ikwe la sanji nani mararo. Ibo sanji nani mararo le kono. Iko. Pati yari mimi yetara sabatiri. Wolom PPP. Ani NCP. Ani UP. Ikwe wolu balne. Wolu wanchala dunapolo di kokono.
ñinko kampa furka ko mo su dia dale do ka du ku jama la tambe na kon wo dali lo le yatinna gamli ya chosan demolu akiyan kol ajaran kol anyomi kol abari mu kol idenda nyokar iko nyanta sidara nga tereke nyanta politik pati kuto lola ngana ni ni fabul wo politik pati kuto wala lo wi le wajalta dolbe dunne be bola kon tatal laban ka UDP lo ilabe ka UDP ti wala al sal hajju lo ni joye be UDP lo la wato minna kara na le si ada ni ba ko kande bare ni no bobo wali UDP ka bobo minni ado bobo ni sa wo bobo ni sa ba ko non tele dindi ade te bare ni ka bobo wali wok afa ni len ta ta kala no ka du mu so jaro le ni kido le be bune ka mo pare nga ni ni ro ke nya nya amal so laban ta ta la ku se mi da ro ka ada na be ta ma dula ay lo ko pula ke ta ma dula ba ba dula ana tan ta da na nga ni ku mo bar ka be nga bo ama bo ni ha ama bo ha ni akon nga so ke not fa si ta ko ma ay ta ana la en fa le ka ta fo lo ja ni ada ja bi ro ni la bar a tra u se nu a fa do ma fa ni ma do bi ke wo be se le o ka fo fa wo ko ni ka na so na bula na no ka nga pres a wuri ta ka boji ko na lo ta ko ta ka e u se na ka ka e ta ma man ke gambe te u ni no ta ta ni wole adu sa ya mu ku kilin ne bi ye balu ba ran te fa adu fa man ta bai kamo di mol la yeka mo te ko le ka lo ku sa ba nyaw u se no na ta so bare aku nga so lo ku kilin na wo fa na ka ko ra ai ta a koma a nya la koma ko le ka ta ana ta wo kire ko ta ta wo fa na bari ba wali ne lo minna ko di la rin ta bulu abe pati o sa pati ni la min ko na ke ne kilin ba bulu ai min sa fura di wol ai o ko da ke ne kilin ai wole wa wo ko do ai wole ta ana ta kun ki kada ala el fal kan ka de nyoje ani bo ka ta dole to ana ta wakila ana ta lo bari kabirin allah ta bi te da ko police to mu sama te da ko NIA bi te da ko police sama te da ko NIA min do la da lo la te ka sa bo wara ni ko lu jamaale ci la te te i yo si tay ba so wo kambala ni bi lon na sia da kan na sia da so to sia da mo lu fa na ye fa ke ye to je ye ki ba ro mai mo ko na de ko da ta ka te ati ñaan ko alaga jing kala ci be molu ko bori ci jampataal jampataal ñu ta bawona mi sida tanu ye are wo mu ko ta xene bu na ta ñu usel solo sande na sa ya fu ta do min na ay press conference o commandé aya utada wo di graat ntabe si ni ya bu seka ni adisu kai naka flow le tema ki sim flow tema yesu de sire sina ka yesu lo da mi o sim flow tema de sire wo ka be se no ka be fonti la abe ta la ni ka rokel bare ba o hakile ma le mo londo le ba bulu ay ni ku ba to ma de la o ka nga ko bare ni ti ta la pati o palas du mala ko lo palas du la ya no mala la ko lu ka na ta atene siyo pati member da maeta bara atele be tambe la nyato wole blate nokam ni e kesa foro pai na nyenta mo mala nyenta be pala isa foro atela minu be tla koma u se ni da bo ju na ni fora ya ele bare ele bare so da be sa ta ju la mu na ju la ni fora ya e ka du sa da ba ni sa da ba ni adu ay ni ku ke wole nyaba kabirin abitala ani senior party executive board le sat inate muta inate kitin tapale ko no ya soro kare sei abe bunjaw bari wo koma party deputy party leader yam sheka ay lama kuman
njikida kedo na go wala makala ke kendo shi wala go ayda kuma fa ka ngi do ka ko da ngi ma ne ne ba o shoda be ba do ti na ho ye na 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 de nyor ku te jo ko la ba la re tu bi wala le ko e mu solla mo kendo ti ba ko ka e ke bo ta ko le awa do ki se ke no mo kendo ti na de ale na ha tu do tu palaso mu se da no le bare daji ko na ka palaso sa man ko da ni nyo ko na se se to nya na di abi ado momo e ni ta de ta ta san yo do be do do ye bo mani bo to sama idi mo ka mani bo to se be na ta ona ado momo ba ti ko to ni ka so to ni ka la tem ti wala momo e ku ke ne bale bare mfa e ta nga na si ado mo do ba to pe fa le fa le te nya pe te le fa la te nya ale le wolo ba do bi je fa do bi je ni mo bo te nya to nya nya to la mi ma nya aka lu o ji ko oto mbaade tade da yuti tin kol tade enti tete wadane kute ni wote yuti tin kol yuti ti fondi gel mbaade tade da ale sabaro ta na singa bula nyo no ka nyoba na alba me ale ya ja ka sabadi ni ngani ole batu ni asisa ni ne ka di wol ni alkali sa tem ye de tem kundi alkali asisa ni ne ka di wol bal ni ko be tun asisa ko do alte bel ado ni ta da fane du ka kota ling ko me ki tare ko pe sa tan be wa ko sa la ku ka la ka jam pa be lo la jam sa ma se le jam pa tu mo na ti ni bari ta ma se ko min ni ndo ma fi ni ta ta do na la ato ma fi ni ke bo bari nga te min ka ma bana ni al sabat ta no ka ta ba ni al ba da ni lo jela abe malola le abe doya le abe fea le abe nimisa la la te din bara ne ala le din bara ko tina lo la jete ko bi e mataba ka ko do ya bol do ya ban din ko kala do ka do se wa kala ba ni adu modu di jabe du ko na jete ko ba da ta jamu de mamu na julo lin fora ya jamu de mamu na julo lin fora ya jamu de Jalim so, politiko itada dawda ikamuda foye ponni ken lodu da politiko kono bayre ni bambo ni ya dawda ni ko fodi diro ponni ken la foye bare da ni bambo fale da odo ponni ken la presse o fale da min ke dan da ko la bosti mba ko man do bar na odidi amo ko ma sa bu ka ba ni umar boni le kanya do do ma ko do jande ba ko dum la ni amo la na bo honorable fadi ismaila ko di ke la role fo mo ni politiko ko no ba re ni da ko di ke do ni da ko no da mo da politiko wa da fa ti ji wono ko di ke la role politiko ko no isi ne ne moli a ko kata isi ne ne moli a kata yo a na ke society da presa on pada bare ku su bare hadi bi ke society da tol mol na ke presa on pada be na bi lo ta de pala su do lo biya ku wati ya ku wata ra bi ya ta o ni ka ke musul da ti ko le ko no musul ku ku ta ta o da ya ku wati society ele dada kabir somanda dir ko pata ba kabir somanda dikya ay ko julu ne ko saba ay ko tsi saba ya ko ko ke tu ke shay ele dada ay ne musulu akana ra ki apo ni ne musulu ne ni ko ko bode abara ka ba ke Suleiman Poja paula komanda ilki na mala conspiracy na le ko to
chairman of Megana Pansu, of Pansu Soyana, regional chairman of Vijan, Baumari Mana Ponjo, I am all making a political address, Kula Menyalo Kulemu, Tamatiro GUDP, Alokau Melchi, Alpha Punya La Carola, and in Patalina local party, all the party, important MPP, I enjoy some. Ya kata pul mengge ania panal ke di patio bapoe me more greater to la me jaida hen ma bete jam de ha hoti di lord mayor of banjul o jama ya lo mur banjul ate temoto ali bulu ma tin kuna ba jaida ate pana mur rafela la presidenti wo rafela ni ali alo ni ay lo la min ja musolie en particular ni gambia musolie pour ka gambia samba nyaato ni ngate tu aka mo nako dro meul medialo ko ne bi udp mo lañ ba ko ka jam ali tia banolu ngay de ko ton ha wosi lo meero to banjul toya na bibite bo na lo ne ko ka ta ko den ni ba ko ka jam wo bibite bo ni mo bi siri na toya la jam bari udp na ba ba tulum bari atema dibide ko la minority di la ci ape ci be motole a te du ma jeyi ala kata ko ni mala ak kata am dibide da senior administrative secretary ni nga se tu do ak ba taw nga gambia ci de bo be tortu be do ko ni ma na gambia di mole ni bu ma la ko sen ci la dibite o be la dibite o me ya ko watu wati ni ga be la ko wul na jara ya ma do fi ci da COCC anini pam ko di mole Dakar lo ñola pada bulan Muhammad Kanti, Bapak Rehub, Bapak Raka Pati, Raka Rabu Jumat. Nga aje judo, aka muda kudo, nga bismara konstitusi pana beje tu luar kaon. Mpamu na ebul doktor bejane, ani mpamu parimpa na anti onkul doktor lami mani, aka gini tako bejane, nga aje tu, nga aje imbat. Nga aje judo, aka muda kudo, His Excellency, di Parti, dan di Seksi General of Binat, Kukati, Parti, ile residima atoya la jam na de kontrom katum ni alfa ni ala sutura silobe ke mon toko aba ngam gambia de ala baluna da balunya de ti gambia de gambia de mon de be do ala ci ma de gambia ke da fora min so na be la for 2026 ponni ke ni ala ko wolti jam iko ala ro ni process ponni ke la ro ni process de ko ngaka ka da bannani kada ci kampani ci kudantan ko bondro bondi ke salo ko politiko muna ta bondi ke nyanda ke laborato andi da dabol politiko do as muni nafa as muni pana falino bankol di bankol ta man dinya ba ibank do na nafa ka mesro da ba foto nim bondi ke dialo bondi ke o bondi ke ni si o hana man ci chape pay wala do la yello pour yela so mata ya afote koro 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 nyaalon ko ni ke nyata ka lo si program yi daba politiko to amu suka fukke ma bondi ke kunda asalo ate ne majority ma boka ja 65% of the population e ko ni bondi ke so banko ni me ko en gambia ata pas do ni ate ma to mojro ke mola me ni alon ko asal represent no kala palu na palu ni ata ka pat kumbo ani nya jo ko bal nya bolu na mota to na lo ali e mota to lo ke liye bondi ke ne dëlël ko ko saxal tan ñu addu saxal tan man wala ko carte payot yi té kamé ko parti ballot box ci political salon ko na rëy ci politics wala ñu ya ko ñen dem ko ci ci dara nga won na politique ci ñu ak ñi la ñaan ñi dara na ka ci ko ñoo dara na ka ci parti ba ali ka na ke sokko ci ci ak ko bolo da ma par fembe ko bolo ni so sa par nga do ka yi wati politiko amantra waye pa por wala ka masa ko ko minister of youth and sport kala pour ay mara pala ko nyoto la men do ko do ko tan ko ni ana do nyoto ni do ko ta wala yi wa ko ko masa ko ka ci masa ko ka ya loko abe ta wosu la puta na ata ta do ta sa ba ta sulu ko ba ti ne ro ka ta ni nyam wo fana be ya ja ko ni ke ke be je bi ne pa kam ba je ko la tari ne pa kam ke sa ro ko la tari ni ko do ko masa ko gambia adu die ba ko ni ko be se itali fendo bu leen ma ko ko ñeñu matra gambia ja ba ne ade ci fekkam bu la kan aspe ci kata itali ma sa buna be ma sa kunna be yalla ko aya la wotu mo la fondi gelu aya ñaa ci dalé aya wotu mo la sulu ko di dalé a sa wosu la ko yi wasa itali ya so no aya na fa ya do no aya fa yi la bam so ya fandi ma la akato lu ma ya ci ci na na bo de ci kata de kan wula na ma ba so gambia so ni na ci no itali france
ane spiri muna kanta ajeno la kan bejam sa ke tole kan pak kana ji gila tinna pak pokam ya lam gulum kan beti mezi so no spiri as tole kan pare tam tole pokan ni tole si tinga pare kana ho ko protoko da alfa da male pulla wodo pare mo mikela aske no te kele tu sawon eti pa mo pare mo mikela pa tole ke no sawon pare puri ye ya mo tole ye te min pa amma ke so ko ni jusu ka tole ko mikela ro de jande protoko mage ka jo nyawa da ma ka ka jo company a protoko mo ko ka tan do ya fondi kelo na dia mo da ka tan mara ho ko na mura sin tin na mara ka mura sin na mara ma tora no o ka tay e furmi ko bisno ena ya na pan kan ba ko mara nyato o mara nya ko na bisna so me ro ko ko le bende maro be maro ta ka pali to yudi te ne fa sen a do mara ko poli kin ne ba fa mi para ko e no ba tu dokta mane ya ko le jam membe da bota registration la ko ti mekke da ale para election ko na ko le kan simule ke na furna ba ko te ko ni ke la ro lu ni para par ga ni da karana la ka na bi na ji ko ponni ke le jamaat karam lo do la bunda le karam ni ka wo ti mali safero du ke le ad safero ko na ke ko jandin ka si ka ko yudi pi pe le ka ni ka ta ko na da de mo ite se te ka safero ke no pura na ni te wulla ka na te ma ti yudi pi e jendo ti na sa do na tun do na ko ni ka te ko na ta ni pa to la me ala ko sa safero ad si la ro ka wo la ya ni ad ko ta ko ni ko la ni ka ta ko na ko ke jandin ka ko je la ni e fa ko na e fa ni ka ba ntenga mune ke yamenke o keri kola nie tawe odumo memba ta mo minta na ma odumo mai siwule ya for account bo bayi tme ta ke no ko mo lotela na bro da ko bakal jala di ken songol ti para to soft no so ko mo na kate ba na kate no ma ta kan no do ko ni ko ta mare ya bunta la ka ta to sai wo mo sofe ya abin bulla de adu sofe ya ni a barakati baroto wo sofe ya ni a barakati ba sa kunta ko wo sofe ya ni purka wata ka haja bitel bolla wolo ni te bolla barkate do soke no ka ta tel fondi tel parita pur mu doko ke ni patio ka prodi no la pur ka na so so mata ka protect purke men me ke na baje ko la bibi men me ke ni doko so do bale la bunda la bibi a fe tel fondi ke la affect ina da doko bunda la ina fondi ke ta doko apply ya fore ko ti man experience so e ri te aya badi mo ba wala ya te ka ay wona ta sai to ina fondi ke bi itale ko la doko de stress eta silo ke eta blogo taje ye sira ye ko la balu muni aduna man sa kula me ala kamar responsible especially man sa kula wala ka wo kiti la so puru ke la wo so ma lai ka protecto ka te pa ona ke ta pur ka wo ga ko mu te poni kere so ari na pare ka te sidi asar ma puru ma yile ka pare ka je nimba ko ka gambia nde be be jam ga tra bona na ko seven countries adu ka te pa ona ta ko ma to por kambe ki si fondi country ka de banko di mo ka si akapo nafati o manjo korola so akamoto ko kita la si la pur ka doko ko pati o na banko ta ka tena poso ko le ni ta ko di mo doko ke o sira so ma nya ta nde la fondi ke ya ana fa de na banko e nde la banyi ni ka na men ke na banko e ari so da bo le so fondi ke pur ka doko ke no pur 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 kita ta ila banko na ay na fa ko pur o ni la banko na fa ali de banko na ma no ni ma pur ti ko le ke a no ko ko itanke no dimam pade kurja kele volontari ni sar mo be joni bo be nyata ka problem ka ino pade petrotism la banko kende banko di kende ya ya mo ya ta pakale de pat ya mo be ka timi ani wala mo dogo ani ka dogo ke ana banko na bala baraka baki ala bo nye wa ba banko bu sol be kumbal Alabonye baba ebanko musolbe kumba Alabonye baba ebanko musolbe kumba Alabonye baba ebanko musolbe kumba Sukura da tamala manona da tamala tulo da tamala banko musolbe kumba Alabonye baba ebanko musolbe kumba Kabedaya Ba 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 ba
Ya ben ya. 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 Ya ben ya.
constituency to alieta ke alieta ka ni alsamu menu manke tanoliti ni ale mosro ko bi yiri pin ko la fanare kan ya ne porto to man no mo mari naya gunya na na talata na man la fiyodi dina abe la fanan wo mo bolna foloti constituency la to ko mo wolte ki nan sago na programme on kono programme flanjao o mudi jono talati na wato mem di regional la woram ka ba february boyta jun kan e karki men jibe yoro be wati ki men jibe ye la ritono murum murum e ni la holye takka ni mi men ma kalam ta bi jono me ya ke folo ni men ma ke ba yiswa na wato men di ka ba february ni jun eni motto ni aliya soto no hana be ka sinya ki ne te alnyanta la regional murum murum takka ye malle kawolu nyaton kaya kambon committee regional ya sotole wona kambon committee member regional to al nyanta wo fero ni leda dare al yafutandi al regional committee den al yo programme ni al ya tamandi kawo kare kabo february boyta fo june sande april pro parliament to ni april tamu may anin june parce ba ko to je o programme on yenta kelale every constituency through our assembly na ba ta regiono tato dibitaru fane programme on sura na kaida ko ne bangu murumuru mukanne wala ka ke nyame na karo pari ikka weekend clean le jube ya bangu kelam murumuru na kumas lrr le anu nimba tila ni regional committee le kam bulodi nyola wolle katambi ni nyato no banko muro muro na bota ti tol tato mamfuda vespos kolo dim jok ja dim jok tala alifa kala mutale na nanya la na elara akere ni nanya la no pa ni karo ba kala wolto kardo gata santo mina laban na fompo ni ba jim tuba ba banko le nin abara ti tol la karola to mi meje wala mun national national campaign committee financial choni ke ka banko muru muru sinya nan anyanta wala kala jin samo sinya pole ke da januar ke pole sinya pula nyon be kala jin april kata pula mele kono do be kala september la ba be kala december regional national campaign committee briefen ka ye la skeletal campaign itinerary ye wala tatra ni ko skeletal ye bika sa tewol keje meeting nuwol ni wa toli kawle keje sai kama dita regional campaign manager la anin ala ko won wolle be la sa tolu ila constituency lu ke ngimin ka ila fitab fitule ke sa tol mento ye wa sa tol tol gi modelo gi santo regional be ko basi ko kilinya da sotola ani meeting kilini ba investo way ka fo banjul wol bebe kala meeting kilinet na skeletal program ni atra bi tala tan yan ta wulila on the 27 april le wulo yan ta kala ne wulo ke de da sunna vesco on the 7 may ibe sunna vesco on the 7th of the 8th wol bebe kala west coast le on the 9th be kala fojon dingola fi den na kala fojon dingola on the 10th abe 10 na o endi 10 wol be na busumbala constituency on the new constituency ani sane mentre constituency on the 10th bari ma ba mi ti wol la ba te busumbala le yin do ala foro la busumbala le abe koro watki male 2 o'clock waita for 4 o'clock niye busumbala bang yeta all yundum from 4:30 waita ko 6:30 ni bora all yundum eta tournament abo 7 waita for 9 ni programo ni la da dawata regional committee wala ka national executive campaign committee ni receive yeta mbi nyato ni do fere tambide nyaade do fere consequence financial wol fana ni la comptil lemo
wala be tan bila lunta wani nyato yo consequence mi do walke mi yo tan ina tan te yata consequence joto consequence regional banda damento ni region do fanan keta wala nyama la fita structure be nyamina structure pe yela lo dulalta ko programme olto ko mo be indila menna campaign manager mbeñu campaign pour le focan men ko wo manage walam campaign manager ala do ko follow men ti walam mi di wa meeting ni avec cela même parti la meeting ti mais soula la comité la ko coalition le boulot hana avec la chateau la meeting ti ban wala regional wala national ni ata avec la parti la meeting ni même soula la famille la campagne manager le nyanta le to safela pa samba police na wakata wo police na wakabidi nyi na soto puruka jeko na chana na miti uke luwa kodo alisator kodo ni miti wa mneni ya longo imu national miti wa lalji ni national campaign manager bama campaign manager from national regional weka for constituency national level isela mito ni kada nyanja kala moti ni ya loko e nyanja mito moti lesla ya mane melu de ya mane alla consultation ke alla ya plan somo mito kala nyanja mane kala moti nyanja ya mo kala ya mo te ya loko ani pati a pamito la sarto ni pada ditaka ni atra o mari na sachen kala wala e yenge taral ya mari te te ya kala mo ta kilo mo te ko dumala ibe ta ka ni amena alisa tol manta go ko ni akata te ikula be ta kula police station ni na kala mo ta to mi bita na sida fi lok na ko bire yo ni fi na mi to ke je e ko mo am pa mi ni soto ko ra to na pa mi jar go ple e na de ko ma janja Pati lida kote janja na wada te fame a maiko jito ikonga janja kote janja na ikonga janja kote janja na polisol hanta jene bri hanta miti mbansa pati lida kote ko ni alba mo aresla alinje ares kofu nabida I am responsible bari wanta ne alese bri mito mbanga itara semi pita slob noma aya ya arrest because atelemu campaign manager ti atele pamito ni apply wana foko ni atake campaign manager is responsible par mafa ko mitimo meeting atele ba kela hani mitimo ko isi sino ki no mola alla campaign continue kono pour mo sa kelo par to ti so tole ye bodo member so so tole par pour ta je ko mitimo ni I manage omo campaign manager jinna do pole parmiya ko kana sik ko ki jibe amma je ko campaign manager wala marka ko kana sik ko ki ba organizing committee al funda fro lo soto campaign and organizing committee wala organizing committee memo patila organizing secretary wala chairman of the campaign and organizing committee wala wala marka ko committee na campaign manager katika wala pata ateka mara politiko jina yu kabla la power manager para manjako atele maraka na committee jina national ya committee sobe nyame na regional fana ya sada wala nyama campaign manager at the regional level atele uchiamanti regional campaign committee kato regional to mikato kwenye asin committee sada nga campaign manager sada wala regional campaign committee memo ala chairmanti wala regional campaign manager member goma wala regional deputy regional campaign manager na modelo tila ibele council to mona nyamena koma fana beka representation so kele musul ka representation so kele youth ka representation so kele regional executive financial representation so kele wala kaina regional campaign committee ko ko amanda regional to hal consequence te fana inyente la constituency campaign committee so kele
alliance quantité de campagne manager sotale wala fara mo chairman ci constituency campaign committee o regional campaign manager mo chairman ci ñamel na ade fara mo chairman ci adat table ade fara mo chairman ci ni na ta wodo to abe wala ñama ali na sato ni na la ka pe ko ci soro abe wala ñama na sotolu e be lali te tinne ni aya tara ni mbonda be peke la to ko ce woye na sotola to ko so ni akle par ni ko be sila be national wala patna ye muli ni mul tal ko ma manna woran to pati lida no mul tal ko ma manna atan na politiko ni aka bambanti la namira atal be min ce ka tonya tonya bunda o bunda abeje pekete tinne ni alfenta fi alfol kacha national makala ka nibade usum bala da bala de min ke ka ke iko patili da manna ala alfalu manna rohima rota panna te jalsa asida hadi adwane nayo ya mobe panna jal ini kula kula ta mi ya ko tumande mamel no asido manji la fano jele ni ni kasoro farmo kare na politiko aba sonyan dale balte la balte la ala baraka abban ta ke tantulo kale ye da tar da ne mo so je bolam be je bolam diri ko tonya tonya politiko ba na fa ya mu butum ba na ko tirti ne ti ne da ni tula la kula e ti aba dali no kembe ke kalan nale yani ko mo mo kambi ke ti ni ala ko zambi be ya ko tole ha bare sai alo ko yiruba kere do buka kere ro babu katare a fajila mo suru wa no moy bare mere su yirbu wa dite lamba na no wa e a a le bo a e a dite lamba mi pone mo ne mo mo para hey pure gara chalo Pourquoi Pourquoi pas ça Pourquoi pas ça C'est pas l'air d'y aller ça Gagné de l'autre à l'air de l'autre à l'air de l'autre à l'air de l'autre à l'air de l'autre Bonne soirée de Canouan de Ninjulo Lateria Bonne soirée Canouan de Ninjulo Lateria Bonne soirée de Canouan de Ninjulo Lateria Soirée Canouan Seria, seria que ele morre, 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 ele morre,
niko rahimali ko mu mantar da mutum ne kuru ga mai ko da aka sa ko ni ci dadin da kule ne ko halin adam ko na ci da adam ko na mantar ko da rahimali da mantar ya mantar a biki shi da ma duniya la mantar la ma da ko ko yi da ku ah ko ko ya mu da ne ñi ñu rafel la président tiou rafel na fa fa gambia ay walé ni ma sa ko na ba lo re ñum bi té ñu gambia ñi ba ko ta ba la ka ay nga ni yo ta ya fa ko so to way ah tu fi ja bo ju seet kan way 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 ma ha ba la mo ngi na sa so do di nga né do he ko meri jaaray ni ah ah onu sa bi na ko ko man ni la may gërëm suma kilifa yi li nga xamne ñepp ñu fi té olof jaay na bu ñu ñu suma bëggee ci da ñepp lay ci la ñu fanaat waye nak fofu am ñoo xamne dëgg fofu ñu bëral leen mako kon ma ngi wax suma papa ci té né oku ke ba mu fa ma ke do be duma tay ko me duma di wax suma papa ji papa chan ne ko man ko gëram ci ko tak ñun nak ñun olof mo dafa teggi dewal duñu tuddu suñu turi bayyi lo wax ne yusuf chan da nga ne papa chan yagal na la ko so na so kon be fakkeli fa bo xamne yag bi ñu lay xassal du yo di la wax ne mom tak ñu bari xiyat Seigne papa papa sonko mo mi tamit ñu ko xassal ya mo ba da baama baaka baaka bay jaar bay jaar bay jaar di xassal tamit suma ni jaay bu wa ko fa nak way papa xassal suma ñoom ni nga bi nga xamne suma tikkat la suma met fa la onkul mané man ci suuf man duma wax ñoom ni ka bu te yalla gi ni way bi ñoom ni ka sante na ko gëram na ko suma di jaye fop jere jef suma taxawé fi fop ma géré min yaamu ndaw yaam parce que ci yaay doju ku nekk won na mëna nangu dé son na nak ci mbéré yu di kon yaamu ndaw yaam ñu lay gëram ci la sax ci la ñaanal na té jere jef ya xantan jabo té yaamu jabo kon yow amu dara du day wax lu dul wax ja baye dañ la yalla waxal sa tax na fekkene na la di nga xamne fa ay jam fa ay do manke nañ di wax ni xona le mon même ci fi nek yeb sakatuma nak fi nga xamne moma ci ya muy suma xarit xona le bul kante ma nga la wax ci tele def wutta fa pala ci def ko ben max di wax ala di da ko ak suma suma nit ci ala ala xona le bul saxo mom nak ñemeñu tu tanga te hatta ñemeñu tamit ndaw waye ci ganam la ko waxe ci ganaw ko ko gën wax mom di gude ala ci la jere ni def parce que xam na tawti man jigen ni mel nonu la ko ño xam ni seen xarit ci jikar yi lay parce que man kuma xam xam na ne bo sey jikar na ko tigge yalla de ngeeko te ñu neexo te ñu tante te ñu tam mo man la ñu jere ci ci le yaak ma setan man ci suufa su waye dina ñu yu suma ñeke yi yaaran ci yi nga xam na ño fi nekk tay maaleen di wax na jëre jëf jëf seminaire ko mu door ci tek ko ci fu yeena ma ko jëral parce que yeena ma kenal ñoomi kay yeena ma kenal ñoomi kay da doona ko ni bari ko kay yeena ko ko pass seen ko pass ko tan ci tuté dafa doy yaara kay amu leen morom ku du door yeen yu ni fi jax rek kon ñu ngi wax na jëre jëf jëf yeen fi amé ko la ci ri bi lolu may ne ca fekk ko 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 suma jëkëri jaarante suma jëkëri jaarante ma ngi wone jëre gën jëf
dafa am len ma lo xamné sen koor dafa nako ci gene sen dafa koy la yéna ma sagal ci béré koor bi dafa su gene ma ko fini di ma ko xamné su ma wéte na andal mom ma taxu di dam fay ma téré gën def jaar kon ma ngi wax ci gene nga xamné ama buñu jëta ma ngi len di ñaanal yalla ñu na len yalla ñu jaar ci ku fa ko ci ka ko ci le garan ka fa ye fay marché fa ye fay ba kon ni ñu wax né war ko ci marché na ko égué jaar waye on a serious mort ci gene digene na ko ko gene rek lu marché bu len ma def lo xol parce que wax neex fay dina ci ko tontu du tout rek parce que digene bi nga xamne la ci ma ci tabin bi na ma roxi ma di do lu ci ci ngay gis bu yu di ci dem to da fa len fuga satal la lolou rek ma mu dal man kokku ma ci dem ala di da bu ko ni kokku ma ci dem yu di ci committee bo xamne warna sa xamu ci dem to nga andak to kokku ma campaign team kokku ma organizing team kokku ma wax nekku ma di waxal yu di fi duma PR kokku ma media team kokku ma dara so li mo tax mu nu len ba degga may kenn di wax ci waxi UDP parce que luma fa wax buma djoumé dafa melni kon ma len toy kon faatu mata yow mi nek lolu moy tamtu bi buma genné suma organisation ko lay andal moy rafala di wax ci genn li nga xamné moy sen jaxtu li nga xamné moy len di dolen li nga xamné mom la gis né buñ ko defé di melni djobu ci kanam man tamit ba ñew fekk sa len ci lolu jappalé né waye nak ñaka waxal pati taxut na pati bi bokku loti pati bi fa la juddo fa la ramé fa la séyé xana ko ay wax jéx na waye nak ci nga bolé wut ci gi nga xam na yaay dem fa campagne ba mënu lo wa dem bo def sa bop waye sante yaaka ala ji da bo ngam ñu fa ñoo andi jéx on def ci rafé na yow ñoo buñ doxé rek ci ñi rek ma dox ci sa dara rek ci ma dara ci ma lay ci ci ba kon ci ne ci yaaka ci ma digene gambia dafa am fu may dawal ma buga nak ñu jekki wa ma xel te bañ ma tek do xol ñoom li nga xamne mo xam ci jekka fi yi kenn du ko wax kenn parce que nak ma se ba yelo nak bayale ko ci nit nak giri na ben lu le kon kenn du ko wax kenn taw ko ay fe do ko wax ben ko len di waal li fi xew du ñepp ko xam li fi metti ñu ñepp ko yeyo ci muy tuuj ñu ñepp lay ci ben pepp la rek ko mene tout dina tout departement ta ay dal affaire kon ñu xam nañ li moy nit li nekk xam nañ ko parce que ñu do amé té ñu ñoy xalé ñu jox leen ci tool su ci tay ot ñu ñoy da tool ñu ño nekk ci paroy kon dafa mel ni jigeen nit gabi ya jaara ma yeen xam ñu leen kenn amu tém fay mo tax dama lay sama la wax né ñu do la lay amul waye na sa ñun leen amu doole waye kenn na sa ci ñu parce que tay ñu and dem ci parole ñu and dem ci gadin ta nga xam sa gadin ba tout tay parce que ñoom ñone ni fi ëpp leen di yaay ka fi ñowé bi fi nekké gadin ba dox ma ngi baawa waye na ka tax ba tay ndox mo mu fu ne li mu ma ko ñu am dox té do ko la ñu ko yaa dañé ci gëj lu ko ci romi té mel ci ñeel fofu la ñu amé té du tax ci ñi di ko seen légui ñi di dundal seen jappoti ñi di jëndal yéneko ñi di jëndal ay tax waye nak ci jëndé tamit ku ci yaak yéen ñu waxal ci dikk rek da yaak yéen la ñuy fañal lu def ci ko ko ci gibé ñen ci da asafi ci tax ci fekk na la leen bayyi ñen asafi tax leen asafi ci tuuf so leen fuké ñu xamné ñu ñu ci tudda parce que ci ko fa lu digé la
na xata ci ci rew mi dafa ko baax ta politique nak na xante la politique ci tax ta dugulo hey man ken dem ma dafa def waye ken dax ma nak nak ni pour mu ñew ci suma porte ko fa ko xamna ni mako wara def yeek ci akara la lu mu la day xassi ak taaje ko lokko kon nañ leen wone fi waxi ci plateforme nañ leen ko kenn ko fi ni ta baña da xani ni ko ko ci garak wax xam ngeen ne ci tege tege su fekke da ngay sebe ci nga xamne mo gi na ko ci plateforme ci bi gambe bi fi ko ne certificate rek la ñu indi ndax ko ko taw ci bi ala ci ci tabale ko mo ko li mo ta kon na ko fu fekke na ko taw ci ci bi ak kon na naka lañu wara def xana ci ñu dole mu ñu rek ma ngi ci jëgalé sa sa yi jox nañ ni jox nañ ko xaw ma nak fu jëgé bala ma ci jëgé na waxi ma def lo yamo waxon fu su bala ñawu ma ci fi le ñawu ma yu ni fi le ñawu ma ci di ci dama ne sa sa yi jox nañ la wax da ka len tan ay tanka ñu xam ku ñu wara em so sa yi dafa am lu wax ñele mo ñan ci atal ñu la lon ala ko ye ko ye tan tan ku ñu koy amul lool yeen en do len baaju ni ko way nak nit ku nekk da nga wara xam sa place nit ku nekk da nga wara xam mo ak tay buñ la ñawale xaftan buñ la ñawale xaftan fukki ya yow sa bop xam nga ne lool la ñu ba kon ci gën ni bayyi ñu ci xal mu leen la ko kenn ci def ci mu leen la ko kenn ku leen jënd e bu leen ma de mu leen la ko kenn ku leen jënd digeen japp jappale sax ku leen yeram yeram def ku leen jënd ku leen andal ko yow ni fi nak na leen xamal leen tuuti na ci sama man ko ci ma di do ko tax ko mu ma ko bu ma ko teyene ni yitt ku def xam nga la may wax la ko wax ak li mal noppal moy suma xedi ci kom bi nak ma tin def suma yow lolu rek ñu ma tak dem ko lay ma def su fekke ne dem na ba nga xamne xajal ci ma ci kom fi bi nga xamne ñoo ko def taranga ba nga tok nek meew du ma xat kom fi bi de da ma ngi na appel kom fi lolu ma ci ma du ma la ma way du ma tok ci bir kom fi bi ba ko ci tok kom fi bi du ma ko def Ebu demane du ma tok ci bir kom fi bi ci lolu ko waye tak na len wax ni lu nit pous pous lo pous pous sa ko rode na am lo xam xam ci la jàng dem na xam lu mo mu ko wax ci ko la ci ko ko yusu ko jàng ni mo ma da xaw ci ko kon na da ma wax ni waxati ma ci waxi politique ci suma rafela bi la nekk ci ko dox bayyi na waxi politique la politique jàng lolu na dama ne bayyi na ma ci politique ko la ci tok ci ci gel ne dama ci yobbu ci kanam rek la nek waye suma jowe ko suma la fi suma rakke ci indi ci ma moy ati bangu ci suma kene wa ci suma takka ci suma ko ni ci suma pe ko ko toke ci to wo ko ci gel ne dama ne ko rew ati yeb taw ngay manati te ne won na la politique ko ci politique dama ko tege ko do tu ko waxati e politique ak sen même lu ma waxe ko ni nga xamne moy yobbu ci gel ci kanam waye nak so nité sa kër da fa ko ben tax ñi ci kati ko ci bena ben ci kati ko ci bena ben bu tawé di ngay yitt tax ya ci toy kon ma ngi waxe yu di ci bena bopa dara waru ñu ci ñu nekk bena te ko nit ñi ci leer so demé nak ci ko do la ko tenne dëgg dëgg ci ku nekk ba di am sa bopa dëgg di waxa ci dëgg nak ni yalla tax ci tan mo fi jàng waye nit da fay boré suma démé ba am na fajjatu ma seen fiir di
dina dem fu ci tous way nak dama nek ci bir kër ba pare ci tass nak ci sou bu bokk ci bokk mu sou ko ci fi def ko ni ngeen bari seen xel ibi len seen ko ci ngeen bari seen xel te xam na du waxi ma di do wala ni yu ngi fi def mu ma len ci bokk dole na ci bokk na ma len mu ma len idiw idiw len man nak li ma def bu ma bëggee dem damay dem ci ci diw ma ci fi lay ci nay ci ci ay ko wax ko jëdé ko ay ko sëñu dawo ko sëñu kabi yu ñu dégg le ma da ko koy wax sa yu nekk ko fa la may tax ci ma taxaw ma ko toy demal ci télé di wax yi da fa fekk ko ñom bay bu ko sax ko pati ñu ne so sa yi tamit dañuy sax ko pati ñu ne ah fay so sa yi yi fati ya ta ko lu ci goto su ma ñom bay and ak ñom bokk li di mo taxawal yu da la def won man ko fele wo bi ñu ñi ci ta da ko ba jene ciow li wax ci sport la kon la ku nekk def nonu na ku nekk on stand le dafa am lo xamne fu ko defal UDP na bayi ken mom ko tan lay ken mom way nak ci pap bi buñ tok setan ni nga xamne dañ ko doon liggey depuis nay ci lay ci ben ci ñew rek ci gas ci gas ci gas ci gas fa ko ci ko ci nako tay ci ko fa lége lége nak nga wax wax ñuy xolante na ci ci la wax ci la wax ko yalla yoolu ci ku wax am na ci ko nit ko la gam su do patti ku la nit day wax na ko yow lay wax parce que bena li ku du dara lu te na li def lo def fu ka ko def lo way nak ñu leen di wax ni bur do bur do man do rek lay bok ma lay kon ma ngi sante ba bu suba di wax ci kenn ñu nek sore ci sa yubi fi ak ci ta yeb la fi ngeen jappo te tay jappale fi ci tire am nga ligue parce que nak ka fo ci jeul taw lu bari ma xam nak ko ma am ak nak suma bokko bi ko ni kal war ko ko ci ne la la ci da na ci da di ko ci ko rek so ko def ci takka ko bi ci takka waji ma la won koy takul be te jeul takul bi digeer la ci ya xit da am man ma la ko way xam na le mo def ko lu na kon takul bi digeer ci ci ya ko digeen di ma len woni ko digeer def bu len fat di len gele ci woni bañ ka ba bi ko fi em way amé na ci bu te len ma ñow rek wax ay wax yi ci sawu rek dem moy tay ni ka gele ci ko ko rek na law law ma lay ni yam lo ge ya bu len ni ale kon sawu de ko tay ale kon sawu Thank you.
Mamira na kia mokolo jeliso mbe na mwele mpo programu unye mimu akoti mwame ndia muta jandika jaja nimi njini kasuto nga njini karoke nimi mwanyini kasuto kuna sere mwono msadensa la dola nabila aduwa nga jaja ani na kia mwanto afuna insas mingere honre mbake wakindeti kusufala konswezi na executive wapye akotala kanu mwomu executive wapye kala la suwa kono kusufala konswezi executive wapye kala tongenda kala la suwa kono sain mwaka wami kuna jamala jini karo sato banjuli ni yuts kuro jaleso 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 jamala jini karo sato nyauri abulo hule awa abulo hule ndi ladies first jenda maya jalinso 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 mafutamu jalinso training kumasila
ni mekaro min kana da fadula da me training kuma sai idan ni wata tema ke poli yi to are defar ni on be on be tombo ana ma fa role ka sai da training kuma sai 2022 na kele dum data banko na be murmu kata mol train so what training ni dole kele sai kura je patu ji be kuma ko kuma me foka kuma da ba ke tata tiyo so ah then 2026 election on be mol train la signar tan sinya kilinya takanyen na bar makal sinya tan sadi mo kana nyina no ko de ka se fa lu mo be yalla bi kala be sono yalla le ay ta ya mu tisol la je pro tisol la je so na lon fa nan ko ni e je sunu lu min bi tar la jang ibe la fi la ka do ko ke bari la ta fanan na bin ke la wole bu miliya lon ko si te ta je ni sol sol da mi sa du ni no telefono ko ka ki da fa wolle mari dol da mata isa no le yaji ko ni constituency kare wala ni police station kare to le nga ba tere so je ba tere man kara bara ni patio kanule mo te ko kala no anya isi o tano ya ni ibrahima 40 ye la ni o kam ye ke police agent je okay ni nga fa na ye kara ba ko so je similar alhamdulillah bari kara na clean ta la je ni mo kara na ko so kara na clean ta ni man kara ba ni patio kanu ni anga te bola je Kristila kate ko brusu masila baba gula la tawon so okola fana na diaspora nkolo ya fanya ko ibina kana ma ko nyin kate fay wato so mbe diaspora ko fana tara be kala poli agency di anin be kala supervisor di fana adon kamin kenya la ki me anin chairman le konta bilalu na min kenu ikakel no polo perna ka fure di silo ka di jibe dine musu barata ye mo kilim mo fulata ure mo tolta katar raw ak murumuru ka boljube ida police ko tambe nyaadi da albon ko so to ba dim ko lebi ye ma ko ya problem mo su su so ni ma so do ye jokol be tan nyaab ni ka fana ya je ko na police agent tol ya je ka nan ke kate ku pa ko la police agent police national ke fana ka kilo te kundir ak ye sawaren dir so la to ka wala fana na na diaspora ko fa ko bi na ka ma ko mo bi ka police agent mo bi ka supervisor fi mo bi ta police central and go ta mo bi ko ja so la ta wala to la fa min na to wala min ya lon ko ali mo to ko min ya lon ko ite facile ite silala mo te so ta din wala mo te ki jota do la be sira je le pri ka ta ko lo dula ba ban dula ko e result on side so to le se ma ko la so te wala so go le strike Apara kapake, apara kapake, apara kapake, nyanyo nila kumbose ni ata. Saye, binami kila, den salam wala nabila, alo mwol mi jene, mwol mwol mi da, mara ni yomwa. Tadula alo mkile mi, dool mi jene, sumote iti yor da, kya mwale mi mwol mwote. So kon sa yon kon yon kan adu yon kasi da bari bat na ba ube lure na karo. So sa yon ade salat wala nabi la jalo yon apotini. Jalo yon dide yon jalo jan yon suwa. Bismillah. Jalo tida la nyan yon mara bide la la de. Kata sari gan ya. Thank you so much mbadi mulu ñu nekk da banjuru nit bi gaay pantaba lo sa fu happening ci ya adiya at ko ci ñaan adiya mu dal ci ya am na ñe ko ci way ñu la ci nekkal jere jere